fàttuñu waa Gambie nag waa États-Unis waa Espagne waa Angleterre Italie France Suisse Norvège Maroc Gabon ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel daal si émission ñu ngi leen di ziar leen nuyu. abonné Facebook bi aussi ak YouTube bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen wax ni aussi ñi am téléphone Android mën nañ télécharger application bi boo duggee rek nga Play Store nga bind Serigne Samba Ndiaye di nga si ñetti application nga télécharger leen dara dootu leen rëcc muy émission Selu Garab muy émission direct yi ñuy def si YouTube bi aussi ak publication yi ñu def si Facebook bi. bu dee ñi nga xam ne Android lañ yor nañu télécharger application Pajam Cosaan TV d'ailleurs site bi moom sambamara.com wala sambamara.net am na rajo bu fa nekk ñuy wax web rajo mën ngeen fay déglu 24h24 ay émission en direct ak ay différé ak ancienne émission yi nga xam dañu ko daan def di si def ay ñaan ak yooyu yëpp mën ngeen ko am foofu ndax bari na ay secret yu bëri yoo xamante ni foofu lañ koy joxee si wàllu baatin. ñu ngi dellu nag di ñaanaat jàmm sax si réew mi bu baax a baax di wax ne aussi ñi nga xam ne ñu ngi si région yi ñu bàyyi xel si ni bu ñu ma soxlaa nañu woote directement si télé bi ñu wax leen ni ñu def ba jot ma wala ñu xool si YouTube bi te moytu ñi nga xam dañ naan man la ñuy liggéeyal wala dañu yor ay boutique ne man la ñuy jaayal man jaayloo ma kenn aw ma boutique fenn bu weesoo sama kër gii ma nekk amoon 5 daal du ma recevoir feneen du ma bouger du ma déplacé wu musuma génn réew mi aussi kon nañuy bàyyi xel si loolu képp ku ngeen gis muy jaay garab ni man lay jaayal xaw ma ko yónniwu ma ko ku yor boutique it xaw ma ko jaayloo ma ko na leer loolu na si xel nit ñi bàyyi xel ñu ngi koy fàttali nag parce que dafa pare fële si Touba Mbacké ñoo xamante ñu ngi leen naan dañ fay jaay ay affaire neen man la ñuy jaayal te xaw ma leen ak si Ndar am na fa aussi. kon tey ñu ñëw si émission bu am solo muy wàllu yuxeel ñu koy wax ok yuxeel nag dafa am ñaari koy sabab benn bi nga nekkum njóobeen di lekk-lekk bu gaaw mën na di yuxeel wala caare nit da leen dal ak ñi sant si yab na leen lool wala coroxaan wala nga am aérophage aussi maanaam biir bu bari ngelaw bu ngelaw li yéeg fekk ngay noyyi lii di dugg lii di génn mën na indi jafe-jafe boobu li siy pexe nag bari na bu la dalee si saa si nga jël sa làmmiñ rek xëcc ko ba baax vigoureusement day arrêté làmmiñ mu ndaw ba sa biir soo jëlee lu mel ni kudd bu ndaw la nga dóor bi fexe ba yëkkati ko tuuti rek day arrêté yoo xel bi si saa si làmmiñ mu ndaw boobu la ñuy wax luette si nasaraan luette baax na léeg-léeg vocabulaire ñu koy jox nit ñi si mooy làmmiñ mu ndaw woowu nga ne si gémmiñ ñu koy wax luette. jël mburu mu sec aussi mburu mu xaw a wow nga yëy ko wan ko day arrêté yu xel c'est ça si mburu bës sa dënn sëgg da koy arrêté bës sëgg wala nga teg kaasu ndox sëgg di ko naan di yóotu ndox mi day arrêté yu xel yëpp ay tegtal yu simple yoo xamante ni mën nga ko def jarul jënd garab fenn yu xel bi arrêté jël ndox it di ko galax di ko bu baax vigoureusement dafay arrêté day arrêté loolu tëdd defee naay aussi dëpp lu mat ñaar wala ñetti simili nga sigiwaat da koy arrêté bien que nag di nelaw moom tëdd dëpp baaxul ndax jinne mooy tëdd dëpp kon ñu moytu di nelaw di defeenu tëdd baaxul tëddal wetu ndi joor bu la neexee nag si biir guddi mën nga ëlbu dem côté càmmoñ wala nga jaaxaan moo gën macc donju glace aussi jël glace bu ndaw la nga macc ko day arrêté yu xel waaw boo dee fa nga nekk amul loolu glace mën nga ko def léegi mel ni ko arrêté sa nooyi tuuti aussi arrêté nooyi tuuti commencé waat day arrêté yu xel waaye li ñuy wax nag le remède infaillible bi nga xam ne moom si kàttanu yàlla boo ko defee day arrêté saa si mooy macc kuddu suukar bu ndaw jël kuddu suukar bu ndaw macc ko moom day arrêté yu xel bi saa si kon tegtal yu bëri ngi noonu yoo xamante ni bu ko nit ki jëfandikoo am yu xel mën na arrêté bu demee nag ba yooyu yëpp nga jéem ko mu sës xasum beer ngay wut ak xasum guy ndax mën na nekk ay feebaru biir yoo xam ne problème gastrique lay doon ay hernie hiatale estomac bu ubbeeku wala problème foie wala yeneen yoo xam ne mën na ko jur waaye da ngay jël xasum beer ñett xasu beer ak guy ngay jël beer ak guy bu nekk ñett nga togg leen ba mu ñor si lii sa ndox di ko naan par genn wàllu kaas loolu moom soo ko yàggee jël da nga dem ba yu xel dootu la dal kon lii lañ indi woon si yu xel ñu ñëw si question yi ñaar
kii daal ne la fa gént nekk si jàkka bu yaatu jàkka ju yaatu loolu day moom vraiment bu doon da nga ñàkk day xew la ngi ñëw bu doon da nga amit dana yokk si kàttanu yàlla moom mooy gént nekk si jàkka ju yaatu. voilà kii daal ne la dafa gént ku génnoon àddina ma noppi ñëw di doxantu si biir këram wala mu toog si néegam ñaar yooyu daal bu ma xam day doxantu si néegam wala muy doxantu si biir kër gi wala mu toog sax si biir néeg xale bu war a judd lañ lay woon waaw bala yàgg daal dina am ku juddu si kër gi boo bëggee nag mu ñëw te indi jàmm da ngay jël ñett doomu góor yu weex nga sarxe ko ñu leen tàggu fii leen jox naa ne leen jotaay jërëjëf.